asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi rawatina waa kër Cheikh Abdoul Ahad waa kër Serigne Cheikhouna Mbacké moom Cheikh Abdoul Ahad ñoo ngi koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ci barke borom Touba ci wàccaayu màggal Cheikh Abdoul Ahad gi muy dëppoog 22 avril talaata ñaar fukki fan ak ñett ci weeru Shawwal fédération Maarif bu Serigne Cheikhouna Mbacké moom Cheikh Abdoul Ahad dinañ dundal bisab suñu jàmbaar ji di Cheikh Abdoul Ahad suñu yaakaar tey ëllëg ci kër sëriñ bi ñoo ngi fay doxal ay programme yoo xam ne ci suba gi lay tàmbali ci njàngum alxuraan ci njàngum xasida du yàlla ak istighfar programme yu bare bari yoo xam ne dina dox ba ci guddi gi ba fanaan ba ci ëllëg sa am na ci jataay bu màndargaw boo xam ni dañu koy dajee ci guddi gi di tàmbali ci waxtu maanaam ñaar fukki waxtu ak ñaar ci guddi ñu fas yéene ci waxtaane Cheikh Abdoul Ahad suñu jàmbaar ji tam bi di doon Cheikh Abdoul Ahad Mbacké màndargam yitte ju kawe ci ànd ak ñaari borom xam-xam yu mag yu ñu miin ci yoonu murit kenn ki di Serigne Mourtala Sylla keneen ki di Serigne Abdoul Ahad Bousso Maram kon ñoo ngi koy soñ suñu bopp di soñ mbokki taalibe yépp jullit yi ak mbokki taalibe yi ak am di jàmm yi ak soppi yi waxtu woowu fu mu jotee rek ñun ñëpp ñu daje ngir taataan ci suñu jàmbaar ji Cheikh Abdoul Ahad yàlla nañu ko suñu borom doole fayal ci barke borom Touba.